man Cheikh Fall nak wax na ne baxal nañ wax nañ ne wax na ne ko teddi ko don nako wutlo juroom ñent ko xere juroom ñent ñeena ma duggu Allu Touba bi di wër bam ñew ba fi julli kay yet bi nek fa la fekk dimbi ki mu yar lol ne ma xol ko xam boko daane juroom ñent ko xere juroom ñent yima sam sang sang bi lot na ko ci mëna ñama di yenn ko di dank dimbi ki diko gor diko gor diko gor ba yag aw tangor duggu mo wax ne dafa melni ciolal ci doxum tan ne amay gor rek noy gor di gor ba yag asaman se dal soppi may gor rek ne xir bi dal na jarab jarab dal di soup de taw may gor rek ne amay gor di gor di gor di gor ba ndox mi ñew mi ci ndig di ma ndox mi ñewé ci ndig nga xane gisatuma dara waye damay gor rek mu melax ma seen jaan ji ci won ci garab bi wacc duggu ci ndox wacc ci ndox mi né dem ba tolok sama baram bu bi mat né mané ka da nga xamul ki may liggéey rek bo xamul ki may liggéey da ngay ñew liggéey le ma li ñu liggéey né may gor rek mu del mu matat may gor rek ba da nga di japp mu mir daanu ñu miré daanu ndox mi diko yobale ndox mi wal di dem diko yob né a doom bu gogé wi go ma kal ba dematu wala ko naan ba sama set né bima siggé sanni sa ba seen dibbu gi daanu ñama exi feliko mu juroom ñent ci xere juroom ñent ma wut ay buum tak ko wenn say jema jema yanu saywi saywi dis ñama na pa da nga xamul fi ma la jëme rek ay bo xamul fi ma la jëme da nga dem de tay ap na ci mew ma ma nampon ci mam seyna bu jaay genn ci tay ñama wor saywi diko sikkar ba yag ma fakkas talo saywi saywi beerangu ma xane pikir na ko ñama ko fankul yanu diko taw mo wuti daru salaam ne bima exé daru salam bima beccé say bi dekk bepp genn ne bima beccé say bi da tedd di nalaw dekk bepp genn dem ci ko tedd ki nako sa do fure ñewul waye dal yaramam ñak sédd de ko té faatu lému yenn ko fé bu fa bu sédd bu yaramam bi sédd muy faat ne ko tedd ki jog waxu ba tim ma fi may xaram ne ah da ngeen xam muy bra faal rek ngeen xamone xaramam yi limi nem nem